mais na gën a liggéey su bëgg a dal. waaw làmb indi tamit waaw tamit ñu wax foofu noonu Modou gis nañu Modou liggéey ba li ma def poids bi ma daan gis ak poids bi ma gis ni bokkul ute ma gis ni bii da cee gën a am poids te combat yi doon na am poids mais bii damaa gis forme bi daa dégg de est-ce que forme boobu mu jël Modou arrangé na. waaw ndax Modou combat bi nii poids bu mu jël nii gars yi naan poids bi poids bi. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna tey nag mën naa leen jëm ji kenn du leen ko représenté xamee ngeen ko sama émission Messa Mori di amateur làmb dëkk fii nga xamante ne mooy Yëmbal ñu bàyyi ko nag mu nuyoog mbokk internet yi saa ñu ngi leen nuyu. ñu ziar Bolle TV di la ziar di la jox sa wàccuwaay di nuyu ñi suivre Bolle TV yëpp di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu tey Yëmbal gi ma fekk sama koñ di nuyu waa Yëmbal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay. ku wax Sa Mori wax ci actualité làmb ku ne Sa Mori wax ki nga xamante ne mooy roi des arènes Modou Lo ku ne Sa Mori wax Diop 2 te rek ñu bàyyi ko mu faram fàccee ñu làmb mu faram fàccee ñu tamit ci combat bi nga xamante ne mooy Modou Lo ak Siteu nga xam ni jamono ji làmb boo wax bu du Modou Lo ak Siteu waxoo làmb ñu bàyyi ko nag mu décoré ñu tegoo ñu ci làmb jooju wax ñu ci xalaatam. waaw di nuyuwaat bu baax di nuyu sama mbër sama champion muy Modou Xarañ Lo neex a faral dimanche di ko ñaanal yàlla bis bi ñu jub yàlla nañ ci yàlla defal jàmm yàlla may ñu ci fekk ak tal ba leen ci yóot te muy ndam yàlla yombalal ñu ko incha allah di ñaan yàlla may ñu fekk ak tal di ko ñaanal tamit suñu adversaire Siteu donc am na ay nitam yoo xam ne suñuy nit lañ lu mel ni ay mbës bu Siteu ak yeneen gars yoo xam ne ay supporters Siteu lañ comme mun ñu wax ci moom dara lu ñaaw te Yëmbal jàmm gën benn la di ko ñaanal yàlla jàmm ju takku ak tawféex di ko ñaanal yàlla ba jour le 24. mais est-ce que yaakaar nga ne làmb jooju est-ce que yaakaar nga ne nar naa yomb ci Modou Lo. waaw làmb moom mësul yomb Modou ak Yaaw Jaar sax day metti làmb ji yomb amatul ci làmb Siteu xale la màgg na tey Siteu bu muy ñëw ci làmb tey tey ku la waxoon ne tey Siteu dina egsi fi ci làmb doo gëm tuuti waayam ndawaayam mais tey jom ak fula ak tey gëm boppam moo ko indi fii mu indi gëm ni tey day doon roi des arènes kon di ko remercier bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak tawfeex. mais làmb ji est-ce que nekkul danger ci Modou Lo ndax Siteu ñu ko ngéem daa am doole te gis nañ làmb ji Siteu daa am ginnaaw gu am doole te tamit gis nañ ni làmb ji Siteu waaw nit ñi sax danañ fonk làmb mais Siteu dañoo gis ni dakaa jaral trop ba xam la fi bàyyi te gis nañ ni Siteu su jàppee du bàyyi te foo mos a gis Siteu buy ñëw dafay fitlee indaale ak gëm-gëm te tamit gis nañ te jàpp na ni Modou Lo bu ñëwee dakaa war a faxas ak gëm-gëm boo gisee Siteu daal ak gëm-gëmu ma sëkk ngay gis tamit làmb jooju noonu. ñun moom Modou biñ koy xam mbapat lañ ko daan xam donc Yëmbal lañ dëkk mais Modou dañ ko daan topp ay mbapatu père Mbaye Gueye. Siteu champion la Siteu ndaanaan la si mbapat dafa reñe mbapat ba defet biñ ci laam-laamee benn nit a ko daan si mbapat kon champion la def na li mu war a def si làmb mais Siteu ma koy xamal ne am na combat boo xam ne ni Modou combat bu mu bëgg la ñu combat bu mu soxla combat boo xam ne li si laxatu dafa bëri ku ne nag ñu bëree ngi ciy def loo xam ne ni tey pour Modou daanu mais après combat dina am ñu dugg seen ruxu ruus wala dina am ñoo xam ne dina dugg seen ruxu noppi. mais waxuñu loolu wax su cadre amateur ñu wax Siteu bu daanoo Modou Lo tey lan nga kon Modou Lo na nga imaginer moom nan la war a doxee ndax est-ce que dana ama place làmb sax dana ko am mais est-ce que Modou Lo est-ce que maanaam Siteu du may ñëpp buntu ba gaa yëpp ñëwee Modou Lo. waaw Siteu bu daanoo Modou Lo tey Modou Lo ka mooy nekkaat adversaire am. Siteu mën na daan Modou mais si fekk mu pare
pare physiquement Siteu làmb ji nii su bëggee daan Modou na la liggéey dool ju bëri Siteu lu mu liggéey doyul Siteu na dem liggéey doole ju bëree bëri mental bu baax Modou mystique yi gars yi gëm ni daanul Modou de donc nag gars yi nga naan Modou bàyyi na bàyyiwul et cetera mais ñun xam nañ Modou xam na mais incha allah wala dañuy ñaan yàlla la 24 incha allah yàlla may ñu fekkee tel ba la 24 yàlla muy may ndam may Modou ndam mais Siteu nag liggéey na lu daan Modou mais na gën a liggéey su bëggee daan Modou. Siteu daa ñuul kuk. waaw indi tamit ñu wax foofu noonu Modou Lo gis nañ moom tamit mu liggéey ba li ma daan poids bu ma daan gis ak poids bi ma gis ne bokkul wute na ma gis ne bii da cee gën a am poids te combat yi sax doon na am poids mais bii damaa gis forme bi daa jégg doyoo est-ce que forme boobu mu jël Modou arrangé na ko. waaw ndax Modou combat bi nii poids bi mu jël nii gars yi naan poids bi mais adversaire bu ne ak poids bi ngay bëri ak moom. poids bi tamit est-ce que nekkul stratégie. non du mënul doon stratégie ndax adversaire lay préparé surtout adversaire de taille. Siteu njool la. te ak est-ce que boo amee poids boo jëlee poids est-ce que da nga mën a gaaw te Siteu boo gaawul doo ko daan. waaw mais da ngay xool Siteu Modou ni mu préparé Ama Baldé ak ni mu préparé Boy Niang bokkul adversaire bu ne ak ni ngay préparé Modou poids bi mu indi contre Siteu c'est normal te si jour laa mu yàlla la ñuy xam ne lii la war a indi Siteu njool la te Siteu dafa am bërëb boo xam ne ñun suñu jëm bopp ñun daf ñoo arrangé. te incha allah li ma koy loo bëgg wax foofu comme maanaam Modou Lo poids bu mu indi poids bu 10 bi Dakar arrangé pour nga xam ne bu taxawee Siteu day mën a dal si kawam Siteu mën a wàcc. loolu nga bëgg wax wala lamb ji li ma koy ñaan Siteu man si li ma gis man li ma analysé lamb ji benn song lay doon. mais foo teg benn song la lu toll ni lamb royal. waaw combat royal la si Siteu mais ñun nekkatul combat royal si ñun te incha allahu rabi Modou su génnee si combat am na yeneen combat yu koy xaar. mais gis nga Lac de Guiers ak Modou Lo nu mu demee ñaari combat yëpp gis nga nu mu demee Siteu tamit jóge si Lac de Guiers téye na ko yóbbaal mënu si dara mu gis ni bëri naa Lac de Guiers meñcee ko ba lamb ji jeex te Modou Lo tamit c'est la même chose ñu gis ne lamb jooju noonu mu bëri ba fonk ko ba gëm boppam est-ce que tamit du defaat lu raw loolu si contre Modou Lo. waaw Siteu ku ko xam-xam ne lamb ju mu bëggul ñaax du ko ñaax Siteu lamb ju mu bëggul ñaax du ko ñaax ak tamit di bëree combat moog Lac de Guiers li mu bëree ak Lac de Guiers man yóbbu naa si mbër jour combat boobu premier combat xam deuxième combat bi mbër bi ko bëri maa ko yóbbu mais lamb ju ne ak lim laaj Siteu combat boobu loolu la mën a bëree ak Lac de Guiers mais combat bi combat confirmation la Siteu li ko war mooy su arbitre bi teggee loxo mu dal ci kaw Modou su bëggee daan Modou Siteu su bàyyi Modou bennal Siteu du ko daan donc Modou mooy sama mbër Modou laa topp mais Siteu su bëggee daan Modou naar bi sifflé mu dagg jéngi ne ko kaañu rayante. comme ni ko Balla Gaye defoon nga bëgg Siteu daf ko wala. waaw mais non Balla Gaye li nekk si Balla Gaye newul si benn mbër qualité yi nekk si Balla Gaye moo tax suñuy wax ne Balla Gaye ne Modou wala Balla Gaye ne keneen bokkul Balla Gaye li mu mën moom kese la Ama Baldé bi moog Ama Baldé bu mu gëddee Modou mais gëdd na Modou mu def reculer 2 pas après Modou dafa bës frein Ama Baldé Modou gëdd ko Ama Baldé def reculer bi nga Modou gëddaatee Ama Baldé xam ne Modou bi day egg si kaw Ama du ko fa xaar mais Siteu li ma koy ñaan arbitre pire su dëggal bopp muy dëggal bopp naka assuré. fekkee xeex est-ce que gis nga Zarko ak Siteu seen xeex ba. waaw Siteu tamit ragalu coup de. Siteu du ragal Siteu xeex bi si demee Modou moo avantage ndax Siteu li koy sonal benn pied lay xeexee benn loxo lay xeexee te Modou mën na xeexee moom 2 pieds Modou tànk bi muy teg da koy xeexee tànk bi muy jël da koy xeexee tànk bi des ginnaaw da koy xeexee. lamb jooju fan la nga yaakaare lan la war a jeexee si 4 appuis wala rëpp wala mbot moom xanaa mënu faa am moom mbot moom mënu faa am. lu ne mën na see am te Siteu li ma koy ñaan na maytu na maytu Modou daa koy diriger Siteu su xoolee ba Modou daa koy
dirigé day xaar. léegi yow foofu noonu est-ce que yaakaaroo Modou jëm Siteu jéem mbot Modou suruxal ko wala est-ce que tamit li mu daanee Papa Sow loolu tamit mënu amaat na Siteu mën na loolu nga bëgg kaa song ci mu jàllale la wóyale la. mais Siteu du mbërum mbotkat Siteu ka la fi mbot. mais ni mu daanee Papa Sow est-ce que gis nga. dóor tànk la def Papa Sow. ni mu daanee Malo Seras. dafa Papa Sow bu muy dem di jëli tànku Siteu si bu ñu jaas si Siteu du yoon bu bopp Papa Sow di boppam di féete si biti bopp Papa Sow si nakku Siteu la waroon toog moo tax dóor tànk boobu noonu si réussir Papa Sow day jàll ndax boobu Papa Sow amatul équilibre bu mu téyee boppam mais Siteu li ma koy ñaan su tegee tànkam boobu ne day dóor Modou tànk li nga gis jël ba mosu gis làmb. mais tamit est-ce que nekk ku nekk sa fort est-ce que forum boobu noonu bu ko ci Modou Lo wiisee est-ce que Modou Lo du ci ndëgg sërëx. Siteu Modou Lo tamit boo woowee kee équipe bu ko fekk see du dëgg sërëx ay pièces la làmb jooju. technique laa ko jàppee làmb pièce la làmb xam-xam la làmb bëre la Siteu ndaanaan la da nga koy nangul ndaanaan da nga koy nangul champion am daa rampe Modou ñëw yéene ko may ko chance ñu bëre. mais làmb jooju foofu tamit commune li gars yi di wax rek commune est-ce que mënu fa am tamit te commune bu amee dana yéeme de ndax tamit Modou nee na même foo sax bëggul ñàkk te gis nañ tamit Siteu da ngaa jox tir de trop day wax ak Modou sax du nga nangoo xool fële lay xool ndax kees sax est-ce que làmb jooju tamit est-ce que dana mën a neex. li si gars yi di wax combine Modou yeewi na ñëpp Modou nee na foo sax bëggul ñàkk mu waxoon leen bu njëkk ba mu ne raxam sax suy bëree raxam sax tamit bëggul ñàkk kon Modou loolu yeewi na ñëpp jaratuñu si détail mais Siteu ku la jàpp ni làmb combine la yaa ngi na sa bopp ku jàpp ni làmb ji dañ ci bëree masla yaa ngi na sa bopp làmb ji metti la dañuy xeex dañuy bëree te du yomb ku jàpp ni làmb day yomb da ngay na sa bopp. mais bu ñu jógee foofu tamit ñu gis combat bu bees tax xaw ma Jàmbaar production ko tëgg xaw ma Alburax combat Lac de Guiers ak Ada Fass làmb jooju noo ko gisee loolu logique na wala tamit làmb la wala yow sa analyse noo ko gisee làmb jooju. làmb jooju li may wax Ada Fass amul sens Ada Fass xamul moom la kan Ada Fass xamul boppam xamul moom la kan. Ada Fass champion la ndaanu bërikat la. mais est-ce que loolu noonu est-ce que tamit gëmul lu mu liggéey. Ada Fass mënul liggéey doole bu ëpp Lac de Guiers doole. Ada Fass mënul liggéey doole ju ëpp doole bu ëpp Lac de Guiers doole. D'accord Lac de Guiers Ada Fass ndaanu bërikat la mais Ada Fass moo ëpp Lac de Guiers moo ëpp mi chance si combat boobu Ada Fass amul si chance muy si bëree si xeex si lépp amul si chance. mais tamit làmb jooju est-ce que tamit Ada Fass mënut a stratégie def na Siteu def rek wala tamit làmb jooju diñ ko dee li da nga yaakaar dañ ko xaar dee wala tamit bëgg-bëgg boppam la. Ada Fass su utee si moog Lac de Guiers niil amu fa ndam Ada Fass dafa war a confirmer dafa war a dem bokk si ñiy xëccoo roi des arènes su gëmee boppam su xamee moom li mu am mooy lan Ada Fass xamul li mu am mooy lan. mais neen 3 combats ko dese te neen 3 combats yooyu tamit roi des arènes lépp xañ na si. Ada li mu wax noonu tëgg ko fenn 3 combats moo dese lam ma suñ kanam na liggéey li tax 3 combats yooyu mu dese ko fi Ada mën naa téye roi des arènes mais mu fekk mu xam boppam mu fekk Ada Fass sax xamul boppam xamul li mu am moom xamul moom boppam Ada ndakaaroo ko bëgg Ada ndakaaroo ko topp mais na xam boppam. mais xamul boppam boobu noonu si ban côté nga ko teg. man su ma doon teg sama xaalis si diggante Lac de Guiers Ada Fass si Lac de Guiers laay teg sama xaalis. mais tamit gis nga Ada tamit nu mujjee def guy gi. Ada parewul Lac de Guiers du guy gi Lac de Guiers du sos Ada Fass pareegul pour daan Lac de Guiers de pareegul physiquement quoi dañu wax dëgg. mais tamit ñoo si sa mbër bi Diop 2 ak Mor Kankang ñu war a bëre 22 décembre ci journée Fall Ndiaye production ñu gis ni làmb jooju bëri na ay polémique bëri na ay Diop 2 waru woon jël Mor Kankang dafa teel si moom
xale bi da kaa ëpp doole Diop de waroon naa tegg Mor Kang Kang waroon naa dugg fii kii du adversaire am waroon naa jël Talfa waroon naa jël kii polémique boobu noo koy dundee en tant que doomu Yeumbeul. combat boobu moom liñ la si waxoon suñu interview bi bu ñu mujjee def man ak yow fii lañ ko defee woon gars yi leen Mor mu ëpp doole moo mën la ma la waxoon laa lay waxaat saa bi sifflé dañuy xam ni Mor moo mën wala Diop moo mën saa bi sifflé dañuy xam ni Mor moo ëpp doole wala Diop moo ëpp doole. mais gis nañu Diop de daa bëgg wet comme ni mu daanee Caatu Ngéwél bëgg na wet te xamul ni tamit Mor Kang Kang wet mooy fooram boo ko joxe wet gi mu dugg la def la ay mëninam. Mor Kang Kang li ma koy wax du bëri la ma la waxoon laa lay waxaat Diop dina daan Mor Kang Kang jël bu jaaxal Mor si làmb. mais ça ata wax jooju noonu foo ko teg yow Mor Kang Kang ak jaloore yu mu fi def ak mbëri yu mu fi daan ñëw bëri Alioune Sèye Junior jël bëri bu métti ñëw tamit jàpp Tapha Mbeur def ko tamit ni ko kenn mësul daanee. Alioune Sèye Junior da kaa daan. déedéet mais arbitre moom la yëkkati loxoom. Alioune Sèye Junior daa daan Mor Kang Kang. mais bëri métti na. waaw lamb la. mais bëri métti na mu daanee Tapha Mbeur tamit ni ko kenn mësul daanee jël boobu noonu. daanee ko Tapha Mbeur. Mor si combat bi ñëw moo Diop 2 te Diop 2 xale la day mobiliser mën na bëre Mor Kang Kang tamit mën na bëre bëri fekk tamit ndaanaan bu ne te Mor Kang Kang bu dee guuxee koo xamante ni da nga naan cim te Mor Kang Kang buy ñëw day woo koŋ indi doole gu mat sëkk Bawol jaakaar ko ngemb ko te tamit waa Bawol rek kuñ ngemb rek. Mor waaw Baol TV. Mor maa ngi lay soog a wax bii mooy ñaari combat xam Diop moom la gën. Mor premier combat bi njëkk a am suñ jàppante dinañ xam ne Diop moom wala Mor moom wala Diop ëpp doole wala Mor ëpp doole. Diop nga daan Mor Kang Kang jël bu soob si làmb. Diop doo tamit boo amul conseil loo koy conseil tamit ak ban poids la war a jël ak la moo ko arrangé si làmb ji. Diop li ma koy conseil lenn kese la na liggéey dool ju bëri yokk tuuti maas soxluñu poids bu bëri si combat bi laaj ñu poids bu bëri. gis nañ mu nëbbatu tamit di liggéey. laaj ñu poids bu bëri kon li nga xam ne moom lañ si soxla du dara waaw lu soof moom lañ si soxla. li ma koy ñaan yàlla nañu yàlla may fekk ak tal Mor li muy woote si làmb ji nii dina xam ne Diop moo gën a pare li ko Diop wax rek suñ ñëwaatee arène nationale ba soobu si ko dañuy xam ni Diop moom ak Diop bi am na différence. dama sa dernier kàddu ak tamit la ngay wax adversaire yi. li may wax sama dernier kàddu mooy di ñaanal Diop yàlla na ko yàlla may tawféex may ko am jàmm ju bëree bëri. suñu adversaire yàlla may ko jàmm ba yàlla defal ñu jàmm si jour ba incha allahu rabbi dinañ xam ne Diop moo pare wala Diop wala kan wala Mor moo pare di ñaanal yàlla nag la 24 làmb ji yàlla na si yàlla def jàmm ba mu am si jàmm Modou Lo daan Siteu xel bu leer te incha allahu rabbi la ma la waxoon roi des arènes bi dee delluwaat Parcelles. VAR neexul a dégg gars yi neexul a dégg. waaw maa ngi xaar VAR. chaque combat ñaari combat jàll na fi te li ma la wax laa la waxoon. Ama jaar na fi Boy Niang jaar na fi. incha allah roi des arènes day dellu Parcelles. saa boo tuul da nga dem VAR de. boo bañu ma ko te maa ngi koy xaar. roi des arènes day dellu Parcelles. waa gars yi ñoo ko déggandoo Samour wax na te waxañ bi ragalu ko heure boo ko laajee wax ji la lay waxaat roi des arènes day dellu Parcelles xaw ma ndax moom luñ ko dee la wala tamit moom moo yóbbu Modou Lo foo xam ne dañ kaa samp wala tamit waaw kenn xamul di wax gars yi. lamb lu mu métti lu lamb ji guddee. arbitre loxo Modou lay yëkkati. waa gars yi ñoo ko déggandoo di sant tamit ki may jàppale si ginnaaw muy Amadou Korka Diallo maa ngi sant bu baax di sant tamit sama doomu ndey Baara Gassama bàyyi ma kenn di sant Mor Faramane maa ngi nuyu Bouba borom Sans Limite TV waaw gis naa li nga may jàppale bu baax a baax maa ngi nuyu bu baax waaw bàyyi ma kenn di wax gars yi bu beneen ak émission jàmm incha allah ñu def noonu.
waa gars yi ñoo ko déggoo di sant tamit ki may jàppale ci ginnaaw muy Amadou Kooka Diallo maa ngi sant bu baax di sant tamit sama doom day baara sama bàyyi ma kenn di sant moo faramaane maa ngi nuyu bu baax borom Sanem TV waaw gis naa ni may jàppale bu baax a baax a baax maa ngi nuyu bu baax waaw bàyyi ma kenn di wax gars yi bu beneen émission jàmm incha allah